ñettiyor ci waxu dara waye ñettul mu ngi na dafa dox dox té dox wax mom nak ci ñett ko lu jëk yi ñi ko tobe ci taaru fu lu dafa ko moy bo so bi ñu wax rek wacc dem wara ko dox ko ko ri taaru ko mo taa mel do ko dëss yoy ñu ko tobe ci taaru fu lu mo ñett ko ri ko jëk yi mo taa bi nga xamni mo ngay def boy so ko ak ci ci taaru ñi ñaaral ci sunna yi bobu tawaf sunna la nga genné sunna la ci tawaf nga genné sa mbagu ndey jor pour gol ñi rek nak nga genné sa mbagu ndey jor bi sa armal bi fété ko souf mbag bi fété kaw nga xamni tarété ko ci mom pour ñetti wër yu jëki lool tamit ci sunna yi la nga genné sa mbagu ndey jor pour gol ñi rek nak jigen mom dara mo feñ mom bokku ci ndax mom yaramam dara waru ci feñ ñettel sunna la fon nga ajaratu aswad ci boko mané way bu buxante buxante bu ko ban la ma ci dem bo sa gané dina am lu ci fekk bu la fon bi nak yombul lal ko ak solo ko yoyentou bi sallallahu alayhi wasallam def nako bu la lal bi jafé nak yekati sa loxo nga fédéré ko ci mom bu boba day né melni lal nga ko té défé melni won nga ko ñentel bi boy dor sa tawaf nga wax bismillahi wallahu akbar Allahumma imanan wa tasdiqan bi kitabika wa wafaqan bi ahdika wa tiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam inda bad'ihi la sawti al-awwal li dal boy beugé dor sa tawaf wala man ngay wax li اللهم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله والله أكبر اللهم إيمانا وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم عند بدء السوءة الأول بسم الله الله أكبر يو يلا ماجني أجمع خمني مملال جم ak deggal guma deggal sa tere bi di fedali sama jappate yi tunku ci sunna sallallahu alayhi wa sallam lolou mom way wax yow yalla mangi ni ak ngeum la fi ñewé bo xamni guma la gem la nak ak deggal go xamni deggal nako sa tere bi di fedali nak sama jappate yi tunku ci sunna yantibi sallallahu alayhi wa sallam juromel bi ñaan bokku na ci sunday tawaf ñaan ab julit da fay saxok ñaan ñaan bokku na ci sunday tawaf ñaan gi nak amul fuñu koy yemalé mbalu ñukoy jaklél lu nekk sa xel rek lo ñaanal ñaanal sax nak lo xamni li té bax rek té yalla mi may gën la ko xam gëna xam sa bop ndax ñaan mom amna yo xamni da ngay bayyi sax sa bop ak yalla ñaanal li nga bëgg na waye ndax julli sax dina ñaan li mu bëgg rek yam ci ndax yalla mi maye amna lu upp li ngay bëgg te man may nako ay nit bataay kon ñaanal yalla lo xamni li mom wessu na sa ndjor te yalla ku mu may lu wessu sa ndjor da ngay bëgg ndax li nga bëggon rom nako ba jox la leneen da ngay ñaan welo fi mu may nit fi avion te ñaanu ko sax fofu koku ci ciow barem lako defé kon ñaan bokku na ci mbir yi waye amna technique bo xamni man nga ko wéré kaaba gi té sa yo ko wéré boy tawaf di nga dem ba laal ko nak moy bu ñew rek né directement ci mom la jëm dédét da ngay wër ben wër bi fa nga commencé won boy ñew deuxième bi da ngay wañi parce que dugg nga ci kanam ko ko koy wër bobu di wañi di ñew fekk ñeete kaaba gi ñom ñu ngay gëdd
yow ngoy wër di wañi bo démé 5ème tour rek ya nga ci kaaba ba ñaari tour yi ci dess nak mo lay permettre tamit ngay wër di génn bu ñaari tour yoy jéxé moy génn ga sa tawaf matna waye bo ñëw soobu rek na fa la jëm do dem té di nga son ñu bari di ci gañu ci yoy nañ koy défé day ñëw rek songo kaaba gi dem da kaaba gi secret bu maga gi ci kaaba gi bokul ak li ñi gis ci télévision bokul ak li ñi gis ci photo ko xamni ki dalay bet nga gis ko boko gisse mu toll namu toll il faut am lu joge ci yow so préparé wul sa bop rek bo sagana takolok sa xel da ngay def sa xel ni ki may jëm ci mom masuma ko gis waye bu ne gis nako ci télévision wala fi len ki may jëm ci mom masuma ko gis waye ki ma jëm ci mom témanu yalla la waye ki ma jëm ci mom du lu tuti ki ma jëm ci mom damay am mbettel bu mako gisé bo défé non boko gisé yo féké yo intégré nga yoy ci sa bop ba paré waye bo ñëwé rek jogé Sénégal rek maso gis kaaba gi maso def rek japp ko limi natali so né jak ci mom rek bo sagalé am lu jogé ci yow té boko gis rango ñi di tour yalla ko yalla wërsegalé ñëpp kaaba ngi gis ko pour la première fois yego dara manul nek sa yo defé ben weur na nga ñaan rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar danaka mak lepp ñaan bi mo nga fa ñaan bi fa matalé rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ñaan bu matalé ngi ni yow yalla may ñu yiw ak tedd nga ci aduna ak ci alakhirah da nga musa ñu ci mbugulum safara wa li lu upp yalla may na li ñu ci aduna taxé nga ci aduna tek ci nga dem ëlëk mu musa la ci safara lu upp li te yalla defal nañu ko nak kon rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar koku ujaaj bu nek war nga ko saxo ba nga demagul ba ngay dem ak ba fo nekké da amul ben téré bo xamni ding ko ubbi muy wax ci walu ñaan ci acc te do ko ci gis juroom benel bi nga lalu kunu yemen bi ci kaaba gi fon bi ajar su aswad sayur rombe ci wetam nak hadith yu wor nak wax nañu ne yaati yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam da na ko def da na ko lal da na ko fon waye melu ni tay de tay bo brigé ni lepp lu yonenti massa def ci aj dina ko def bo sagane yo sax do aj ginaaw ba nga wéré kaaba gi juroom ñaar yoon mom sa tawaf jeexna nak lan mo la ci war nga julli ñaar rakka ci ginaaw mahama ibrahim place julle kay la mahama ibrahim mu ngi ci wetu kaaba gi xawa jakarlo ak buntu kaaba gi nak dañu xawa jakarlo may da ko wote en billet lako nek fofu la maqama ibrahim nek amna sax lampe bo xamni mom lañ fa def mu koy jëmmal fi mu nek nga julli ñaar rakka ci ginaawam nga jaam xawa jakarlo ak buntu kaaba gi rakka bu jëk bi nga jang fatiha tekki qul ya ayyul kafirun ñaaru rakka bi nga jang fatiha tekki khul wallahu ahad allahu samad khala allah tabaarak wa ta'ala yalla ñu ko digal wa tahizu min maqami ibrahim musallam yalla ne def len maqama ibrahim berebu julikaay def len maqama ibrahim berebu julikaay ginaaw ba nga julle ci maqama ibrahim waye bo deugue ci maqama ibrahim yow am nga chance bo xamni ñoo nga makka am nga chance jakarlo ñent wetu kaaba gi yep nak julli nga ci maqama ibrahim te ya nga makka joge gofa fexel ba julli ci wet yep nak
ndax nga melni julitu aduna bi yep nak parce que di nga ne fu julitu aduna ma se fété ci kaaba gi man fété na fa yow senegal nga joggé amna fu ñu fété kaaba gi ñun way ki nek japon amna fenen fu mu fété kaaba gi soko fa julé fam koy fété nga ni man la way japon di julé ci kaaba gi man julé na ci ñawa europe di fété ci kaaba gi man def na ko na wa dekk sangam di fété kaaba gi man def na ko kon nak melna ni yow taxaw nga ci aduna bi yeb julli fete ci kaaba gi oku chance la ci kou dem makka man nga yekki sa loxone man taxaw na ci aduna bi yeb julli fete kaaba gi wa tahizu min maqam ibrahim musalla yalla neena def len maqam ibrahim bere bu jullu kay djuroom ñettel bi ginnaw bëgg jullé ci maqam ibrahim lan nga wara def nak nga dem nga nan zamzam fo gessu nak gis zamzam zamzam mom xamal lu latéwul makka bi ay du mom fo des gessu rek di nga gis zamzam di nga gis ay fontaine yu tek mba nga gis ay niñ koy waxati fontaine yu mag ak yu ndaw waye dal nan ko fo mom jafewul kenn fo gessu di nga ko di nga dajje ak mom waye zamzam timit faje ko lu nek nak ndax zamzam li ma shuriba yent bi neena zamzam fajna lepp bone fofu nak ah bo sagane moy nek sa ndokh yo sa bidon sa yo joge ci kaaba gi duy sa bidon yobu sa nek boy nan zamzam ngay nan ba nga fay joge ma sha Allah te lulay metti lu nek ne li dama koy faje di insha Allah yalla man na ci dimbali ga delu si nak fon ajratul aswad bu mané nek bala nga dem safa ak marwa nan nga zamzam bo man boko mané ñewal nga fon adjar wala nga laal ko bala nga dem safa ak marwa bu la jafé manoko nak demal safa ak marwa motax ujaaj bi dafa am bi taxaway gi nga tawaf dañu ko wara def ci reccu lepp lo xamni defon ko ko ci lu ñaaw yoonu touble bokoy def reccu lepp lo xamni yi mas ko ko def ci lu na torox lu tem magal sa borom subhanahu wa ta'ala waye timit fofu ragal fa bugal ba pare nga am yakar ni yalla dalay fay ken du tawaf di sikki sak ci la yalla meuna defal makka dal yalla bako ken umpele ñaarel bi nga moytu lepp luy wax bu amul njariñ da ngay yému sax yow yaangi wër kaaba gi and ak nit ngeen di waxtan lu nekk ci Sénégal ta amul lu la fofu ben njariñ té lolu joté wu sax quelque fois ak diiné dara da ngay yému sax comme ñun Sénégal gi mom dañoo mën lu ñak mëna wax mbiru aduna ci suñu place jàmbu yalla fofu fofu nak lolou yelu fo te waxtan gu reuy amna fa nak ci bi senegalay groupe ngay def muy waxtan jëmul fa nak ku nek te yow nga waron xinte wo di ñaan fofu dal torox lu sa borom magal ko mo fa am ragal nak mbugal ak am yaakar ci yalla fay la ñaaral bi nga moytu bepp wax nak bu amul jariñ loy wax rek na nak yiwu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ak ñun ci lool faman takallama fala yatakallamu ila bi khair yaronte bi neena sallallahu alayhi wasallam bu len di tawaf lu ngeen di wax rek na doon lu bax na doon yiwu bu ngeen di tawaf lu ngeen di wax rek na nek lu bax na nek yiwu ñettel bi bu len def kenn nak lu bon ci bi tawaf bi du ci wax du ci jëf téré nañu ko téré nañ ko ndax sa mbokk julit nga fay dajel rawati na fan
ci neegu yalla bi di kaaba gi takat yalla mu ngi wax ak ñun khala tabaaraku ta'ala wa man farada fihi al-hajj wala rafasa wala fusuq wala jidal fi al-hajj wala taba wa ma tafa'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zati taqwa wa taquni ya ulil albab yalla ne kep ku dogu ci sobu ci ak neena bu mu sey bu mu def lu ñaaw bu mu dagassante ci bir ak gi lepp lu len def ci lu bax yalla xamnako na ngeen yobulu nak te gën ga bax yobul moy ragal yalla yalla kuy dem ci mom ragal yalla nga fay outil kuy dem ci mom tayu yalla nga fay outil te yalla du fay kuko ragalul du fay kuko topul du fay kuko jamu bu len dagassante ci bir ak gi lepp lu len def ci lu bax yalla xamnako ne ngeen yobalu te ngeen yobalu yobal gi nga xam moy li geul moy ragal yalla te yeen borom xel yi na ngeen ma ragal ba yalla mo mandu mo ne yeen borom xel yi na ngeen ma ragal ana fi kan nga fi jukki rek mu le man duma borom xel dogi se keur sangu ba set sol ay sey yere ñew julisi ne duma borom xel borom xel nga waye lu yalla wax ci yow ne nang ko ragal ragalu yalla nak du tit du ragal yi ñi def ni comme ku gis gaynde wala leneen ragal yalla comportement la moy limi santane nga nek ci limu tere nga bayiko waye nak nga am jamm ak nit ñi may len seen jamm ñu may la seen jamm ndax lan yi nga ci dab ñentel bi moy tawaf yokal say julli ci yok say ñaan te bari loy julli ci yent bi sallallahu alayhi wasallam bari loy julli ci yent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga dem makka rek mom day occasion bo xamni bi yalla sorena la ak waxi aduna bañ la bañ lu meus la lu wex rek yak say morom fofu lulul yalla bo de nit waru lu fa saf ba sa ajjeh li xew fi sax nak bayiko ci ginaaw bu jema xam lu fi xew day yak sa xel bayi lepp fi ci ginaaw senegal li fi bayi yep ci ciow bayiko ci sa ginaaw bu fa jema xam dara nak baye ci ndax bo aje na nga wara aje yalla nangul la sa aj nangul nako te mo koy fayal bopam nak bo jewe nak makka dana far bakar way du soppi jiko ci lul ki beug soppi jiko soppé way bo fa démé aj yalla nangu sa aj bakar topatul wa ci bakar topatul bu ñew ci réewum lan moko war dootul def bakar diko tay bakar wacc na la waye bo demé makka sa bakar wacc nga ñew ak sa jikko ba nga yobbu won ñew mok nekkat ak mom sa jikko makka du koy didi ya koy didi sa bop ci katanu yalla nangul na sa aj kon nak boy dem raxasal jikko yu ñaaw yu bayyi fi waye boy ñew timit indil jikko yu rafet yi nga indi yeb nek ca lolu bayyi lu ñaaw tek ci suuf ci aj ngay xamni